assemblée dafa am ñaari fànn assemblée dafa am foo xam ne ministre ak député yi ñoo fay toog waxtaan balaa ñuy génn ci yéen loolu ngeen di gis tere mais lu ñuy waxtaan ci biir yàlla xam na ne Keba Savané Cissé en tout cas ci commission bi mu bokk liggéey bu baax dana def parce que man sama diggante ak moom amu ci benn problème amu ci benn tey dara taxul ma koy wax yàlla moo tax ma koy wax parce que gis naa ko te bu ñëwee assemblée bu ñëwee au président aussi kaddu yooyu lay delloo ñu koy ñaan vraiment mu góorgóorlu si loolu parce que yàlla moom xol rek lay fay du fay leneen. Deuxièmement mooy le président Mohamed Diédé ci boppam bu ñuy campagne fii ñun ñoo wax président de la République dañu bëgg bu ñu gagné nga defal ñu président Mohamed Diédé ministre yàlla xam na ne xeex nañ loolu te dañ ko soxla dañ ko war a am nañ ci droit parce que dañuy def sunu coono ci biir xeex bi xeex boobu mooy ñu gagné am na bu ko wax fii Casamance yëpp yaakaar naa Kolda daal am nañ seen député mais boo jëlee département yi gën a fës si suñu région fii ñun ñoo jox président Macky Sall sur les 82 députés suñu ñaari député donc ñun am nañ droit légitime politiquement ñu ne Mohamed Diédé dafa war a am poste ministériel mais président ci ay pexem alors président ci ay pexem fexe na ba waxtaan ak moom lu ñu waxtaan nag président boo waxtaanee ak moom am na loo xam ne ñu ngay jege sa acteur politique yi doo wax ñoom mais jox na ko loo xam ne Sénégal ñëpp nangu nañ ne ci lu jafe la mais tey ñun ñëpp nangu nañ ne poste Sénégal muy sigi moom plan bu mu teg pour Sénégal pour que poste mu sigi ñëpp ñu ngi koy waxtaanee man ci sama wàllu bopp toog naa foo xam ne xamuñu Mohamed Diédé xamuñu fan lay liggéey waa ji dañ ko doon laaj rajo di ko ne nii ne ko ki ñu jox poste est-ce que joxuñu ko lu jafe waa ji mu ne ko man xaw ma waa ji de xaw ma ko maa ngi soog a dëgg turam mais ci tànk yi mu nekk gëm naa ne dina ci génn te loolu mooy dëgg barki démb nag li may ñaan président Mohamed Diédé barki démb romb naa poste fii ma fekk suñu jigéen yi ci naaj ci poste bi ñu ne leen bourse familiale boobu ñuy wax fii bu président joxee ni jigéen ñu ne dañ leen wax ni xaalis bi jeex na vendredi bi il faisait 14 heures nañu xaar ba lundi ñu dellu si yow nag comme boolu Bounkiling nga bokk fexeel ba Bounkiling moom suñu jigéen yi ak sa militants yi ñoo xam ne yow la ñuy tiitaroo seen poste bi xaw ma kan moo fa nekk wax na te xam naa ne di nga ko def même bu fekkee day manqué parce que état nga nekk mais am naa yaakaar ne région Sédhiou ak département Bounkiling dinañu am seen wàll foofu vraiment yooyu moom bëggoon naa ngeen xam ne ñooñu ñu yóbbu assemblée nationale ak président Mohamed Diédé fu mu nekk au niveau de la poste ñu ngi def seen liggéey nu mu waree léegi nag réew mi dafa am lu fi am man conseil économique laa nekk mënu ma nekk acteur politique ma ñëw fii may dem te du ma wax ci li ñuy wax ci premier président de la République muy Macky Sall xam nga réew mi lu fi nekk dañu wax ne président Macky Sall yéen ñëpp da ngeen koy waxtaane seen kër te ñun mënuñu ñëw fii te duñu waxtaan ak loolu ak yéen mooy par rapport ak candidature Ndiawar maa ngi lay nuyu bu baax parce que li nga jund loolu rek doy na waxtaan fii mais dañu bëggoon ñu leer dañu bëgg boo leen demee seen kër képp ku entamé débat boobu ak yéen ngeen am lu ngeen koy tontu ñun jànguñu droit man def ma droit man pharmacie laa jàng mais jàng naa français article boobu ñuy wax noonu bi Macky Sall ñëwee ba mu dem ba 2016 bu ñuy def référendum bi moo indi lii ñuy dund nii fàttaliku nañ ne Ablaye Wade bu mu ciy dem Macky Sall bokkoon na ci ñu wax ne du ma nangu candidature am parce que yoon may bokk mais bu conseil constitutionnel bu waxee ne nangu na dinaa bay lépp lu may def ma dem def ren li wat lu uteelew ak lii 2016 bu ñuy dem ci référendum bi Ousmane Sonko ak Barthélémy Diaz dem nañ télé ñu wax carrément ne référendum bii ngeen di dem bu jàllee xam nañ ne Macky Sall am na droit def deuxième mandat bu 5 ans article bi dafa wax ne Sénégal mandat bi juróomi at la kenn amul yoon pour def ko pour def ñaari mandat yi taxul Macky Sall ñaata mandat 5 ans la def ba pare ñun suñu woykat géwél soose bi dafa wax ni Jaliba nee na loi dafa bëri ay gàllankoor yoo xam ne pour dajale yooyu moo tax loi mu sew wala loi messiane bi donc loolu moo nekk ci wax ji loolu moo nekk te loolu dafa am ñu ko jàng ñu mokkal ko ñun buñ ciy dugal suñu gémmiñ dañuy sonal suñu bopp conseil constitutionnel bu waxee ne Macky Sall candidat la ñun dañuy ànd ak moom te bi fii ma may wax ak yéen ñun Macky Sall moo nekk suñu candidat tey moo nekk suñu candidat suur amul beneen candidat bu parti bi taxawal fii loolu dañu bëgg mu leer
l'autre aspect mooy président boobu ñuy wax ni suñu candidat la nit ñi wax nañ ko fii Njawar tudd na wax na ko fii le jeune Bokar Sy wax na ko fii ak Pa bi Géeju ñooñu seen kaddu rek war na mun a doy kenn xam nga ñu bëree ñu ngi dem fii di bourse familiale di dem jël seen bourse familiale nekkuñu leen Macky Sall suba nekkal ñu ko ëllëg mais bu fekkee ne yow gor rek nga dem bourse familiale nga jël ko nga teg sa kër nga togg ko sa kër wala nga jox ko sa doom booy waxal président boobu da nga ko war a waxal dëgg da nga war a xam ne doo waroo ubbi sa gémmiñ nga xam ne président boobu bëggul Casamance amul benn Casamance tey bu ñëpp bu war a am sañ-sañ boobu nga ne président Macky Sall bëggul Casamance Macky Sall nu mu def fii buñ ne loolu la ñuy bëgg a wax fii dañuy perdre suñu temps dañuy yendu fii loolu moo tax paa bi lu mu wax moo am solo muy nii nag di ñëw ci suñu région dëgg la les maires là ñoom ñoo am vraiment autorité bi pour mobiliser leen parce que askan bi leen for ñuy ñaan yàlla daal vraiment suñu maire yi kenn ku ci nekk ak position ngeen may leen possibilité boobu ñu mobiliser ni mu waree parce que bu ñu fa demee dinañ am kaddu te suñu kaddu bu ko Kéba Cissé porté wul président Mohamed Diédé dina ko porté parce que paa bi lu mu wax nii lépp tracé nañ ko maire yi xalaat nañ ba pare lu ñu war a defal commune bu nekk léegi nag mu yee wul do ñëw bu leen sinde ñooy la kuma bee buru bii le Sénégal là ndim bota 2024 kata pendant les 10 ans à venir Macky Sall ni mu folo nante wala be continuer la wala mu ale ko dinkol kono wala mu ale tara courant kono wala mu ale tara jiol kono alla dindi wala 40 soro 40 kendo si loolu be bu ngilin fere bu ngilin au départ le président Macky Sall programme ko 6 km inya dawla kala bu ngilin saate kono jam mu ne ana 4 km o mun tel bulu kelo la ji sa ninde kombe Macky Sall jabe ala est ce que de 2 km le fon là donc ganan ngiatini wala bu ngilin no capital de atelier de département chef de département nous voulons un département émergent comme Mbacké la ñaan donc la kale au côté ak monsieur le maire may ma tudd rek c'est par rapport à la jeunesse parce que ça ce qu'on dit ici est extrêmement important comme vient de le dire Fabi. La jeunesse là effectivement vous reprochez aux leaders que parfois dañuy taxaw seen kii ñu tam dañu bëgg département Mbour nu mu mel département Ziguinchor nu mu mel te Doudou Ka bu ngoon jotee ngeen xool télé ngeen xool Doudou Ka nu mu fay def dafay mobiliser ngir président de la république kon may leen président Mohamed Diédé aussi mu fës parce que moom moo gagné département ak les 2 députés et c'est extrêmement important donc boo leen defee loolu dina am loo xam ne dina yokk ci li ñu am nii ay président conseil d'administration ñu ngi fii du jeex du xaaj mais pour que président Mohamed Diédé mu am kaddu mu mun a indi loolu ci seen biir mun nañ ko jox un jeune par rapport à la doléance de nos frères Dieng yow mun nga koy suba Diédé wala mu ne la yow yaay président conseil d'administration fële mais jeunes yi dañu war a nangu ñu ñëw liggéey ak ñun ñu yëkkati seen maire yi yóbbu leen ba fu wax mbaxane doone bekk ñu wax président Macky Sall ne ñun ñoo fal suñu député ñu ngi assemblée te ñu ngi sa ginnaaw tey ñu ngi ko sa ginnaaw ëllëg donc mobilisation boobu yéen ak maire yi yéen a koy coordonné paa bi wax na lu muy def fii ça va daal répondre la et je sais que ça va être ainsi maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax encore une fois nañu mobiliser wu pour affaire bi mu jeex. Merci beaucoup.